xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 HD di la wax ne itam nga daal di abonné waaye itam activer cloche de notification bi pour vidéo buñ dugg rek ngeen mën ci jot xibaar yi la ci gën a fës ku ne xam na ne niki tey jii li nga xam ne moom moo di gàmmu guddik mawlid ci atum 2024 waaye itam 1446 waral nag ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ñaanal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di julli ji waaye itam rawatina askanu Sénégal gàmmu ko jàmm waaye itam di ñaan yàlla sunu borom ñu fekk ko li nga xam ne nag moom moo di ay déwén yu bari ci noonee itam di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo di julli ñi guddi gu barkeel waaye itam nekk itam guddi goo xam ne guddik jàmm yàlla lay doon waaye itam di ak ko mbokko waaye itam ci ak ngëm